damay ñaan caméraman yi ngeen tourné tuuti rek bokki taalibe yi sëriñ Sidi mooy bëgg a waxtaan Yewwi mbooloo mi waaye Mbakke am cant yu bari yu ma sa doom yi yónni ci yow waaye rafetlu teewaayu bokk yépp ñëw nañu ci yoon wi amul génn kër gu des waaye rafetlu teewaayu sëriñ Xaadim Mbakke mii toog moom sëriñ Mustayin te yaroo ci kër gi ak sa jarbaatu bopp bii Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma nga xam ni sëriñ Saliou sëñ Modou Abdou Khadir wax na ma léegi jàppale bu mu ko jàppale ci communication bi ci taxawaay ci xalaat ngir ni mu koy saytoo ci màggaluk Touba la ko defee ci màggaluk Cheikh Abdoul Khadir kon Cheikh Abdoul Ahad Mbakke waaye ku xam sa diggante sëñ Abdou Khadir rek soxna May soo defee loolu rek danañ war na jërëjëf Mbakke sëriñ bi sa njabootu bopp gi di sët sëñ Abdou Khadir yi ñoo ma wax ni ma bala ngaa jox sëñ Sidi rajo bi santal nu ko lii nga def kat Mbakke dajale njaboot gi ak bokk yi ñépp yemb lu waaye am ci sëñ Abdou Khadir nga jox ko rafetlu nañ ko ñu wax ni waa kër sëñ Fallou teew nañ fi ci njiital sëriñ Cheikhouna tubaarkàlla ñoom itam tubaarkàlla teew nañu rafetlu nañ ko bu baax a baax Mbakke ñu wax ni sant nañ la gërëm la lii nga def ren ci màggal gi fekk bokki sëñ Abdou Khadir yi nga déplacé wu ci ndigalal sëñ Cheikh dem fekki leen ca seen kër yi wan ne leen ci Cheikh Abdou Khadir ngeen bokk sëriñ Sidi loolu lu ko gën a rafet amut sëñ Abdou Khadir ku bëgg mbokk la ku dundalu bokk la ku daa fekki ay bokk la kër yi nga dem yépp bu ci nekk sëñ Abdou Khadir def na fa ay ngan dimbali bokk yi bu jullee tàkkusaan toog ci ëtt ba waa koñ baag gox ba ñépp siyaar si ko bu fa sëñ Abdou Khadir génnetee ñu wekk kër ga loolu Mbakke delloo si nga ko kon nag du nu man lu muy sa doom yii sant la te lii nga def nag kat sëñ Modou Abdou Khadir mi taaw sëñ Abdou Khadir moo la ko def loo moo ni woo leen Sidi li ma bëgg mën na ko yëkkati màggal gi teg ko ci sa loxo sëriñ Cheikh doy loo la sëriñ Moustapha doy loo la sa rakk yépp doy loo kon Mbakke boo nu ñaanalee benn daañu la ñaanal junni nga yàgg loolu téwé conférence bi sëñ Xaadim Silla gërëm nañu la yaa ngi ñi fi wax ñépp waaye indi nga leeral yu am solo ci sëñ Abdou Khadir waaye baax na nag bu ñu toogee nii nu fàttali ko jukkoy sëriñ Abdou Khadir ab tab la as gor la ab julit la ku gëm yàlla la fekk naa ko Baxdaad mu toog ma def nii sama ñeenti baaraam mun ma tàllal ko mun ma looy bëgg a wax man ko yenti jukko yi ci yow rek laa ko gis munu ma yu mu doon man ko lam yu musta juum xol bu amul kiñaan biir bu musta nekk riba cër yu musta faat waxtu mu ni musuma koo def de kookoy sëñ Abdou Khadir doy na nag ci sëñ Abdou Khadir sa diggante ak sa boroom ñi mu daa julli ji ci armeel yi ñu ci bari seenub sëriñ a ñëw ci moom ka ñu yaakaar doxale ko seen diggante ak sëriñ Touba kookaa ñëw ci sëñ Abdou Khadir ñu ko diw sama taalibe la faatu na diggam ak boroomam yow rek laa ci yaakaar mu sol bot yëpp
armée yi def rëg mu génn taxaw xettil la ko defal ko kooka ba pare delsi ci këram kookoy sëñ Abdou Khadir mooy xalif général bi doon tudd doom yi di jullee ji néew yi di jëlele di jéggale di fay ordonnance yu ma mujj fekkee mu fay ko sëñ Cerno Buso la ko fayloo kooku dafa ŋàbbu kayit rek ni juróom sëñ Cerno ni ko ordonnance bi ñaata la mun ko juróom-ñetti junni ma ni sëñ Cerno kii de dara dalu ko mu ni mu waa déedéet fu ñuy saafara woo kenn du fi loro jox leen ko rek sëñ Cerno làmb daal di làmb poos bi génne ci kalpe bi juróom-ñetti junni sëñ Cerno ni ko jàpp waaja mu daal di teg néewul sëñ bi sax ñaanal ma moom daal dem rek kooku mooy Cheikh Abdou Khadir kilifa day jëllale di jéggale di dimbalee bu jàkkaarloo yow xam sa ayib ak la nga sikkee ba pare suturaal la kookoy sëñ Abdou Khadir nee wala leen te ku mat wala leen xam nga nu mu mela ma ni déedéet Mbakke mu ni boo jàppee mu jàpp soo bàyyee mu jàpp moom du bàyyi kooko mata wala leen teel kon yéen sëñ Abdou Khadir yi takkaat leen seenu laxasaay bu baax te góorgóorlu réew mi kat fu ngeen fi taxaw ñun leen yéen fi gën maam ma ku sa maam rafaa tele jumaa nag faat waxtu waru la kookoy sëñ Abdou Khadir man nag Mbakke bu ñu ma santee kenn warumaa gën a mën a sant bu doon nag sëñ Abdou Khadir maa ngay fees moo ma tàggaleeg fees saa bokk yëpp dañuy fees yi nag bi ma jébbaloo ci moom mu teg loxoom ci saa bopp ma war fas bi fii dañal ko ba wàcc jox ko laab ji mu ne Ablaye ndeke da nga def lii ma ne ko waa Mbakke fas bii nag dama ko def addiya mu ne ma tey laa lay tàggaleeg gawar dootoo war li sa bokk yi man it kenn duut la ko def loo kenn duut rayu nag ne la kaay fees ko moom Mbakke man kon man lu may def lu ma am rek jox ko gënuma saa yi bokk rawuma leen mënumaa jàng mënumaa bind mënumaa liir bu xaw ma bu lu ñu bind bu passé xawma ko te mu dimbali moom bu ma waxee ku ne di ma laaj li may wax kooku mooma man kay Mbakke maa war a sant cant goo xam ne gii ci sa jëmm ji laa koy teg nga tegal ma ko ci loxol sëñ Cheikh mu teg ko ci loxol bokk yi ak tund wi te sëñ Abdou Khadir kat ni ko bokk bi bëggee dañ ma caa boole yoonu murit wépp kër gu ma dugg ñu jox ma cër ndax sëñ Abdou Khadir su ma génnee yoonu murit kër diine gu ma dugg ci lislaam bi ñu ne ma kaay wax ndax sëñ Abdou Khadir am man Mbakke sant ma war xam naa fii des fi dul tëggi tama kon dañ ma koy tëggal ma fecc man mënu maa fay sëñ Abdou Khadir ñu ànd déglu sëñ bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa walana muhammad almakin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain wa radiallahu an seyxina wa wasilatina wa maljaina seyxina alqadim radiallahu taala anhu ardan la suxta baadahu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jurit yi bokki taalibe yi soppe yi ak wëllëre yi ñi ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke mi nga xam ne moo toog jataayub sëriñ Abdul Xaadir Mbakke radiallahu taala anhu di ko ñaanal yàlla yàggal ko ci kanamu jaboor gi ca dolli ko wéram te sàmm ko musal ko ba li mu bëgg a liggéeyal waajurum wa ak Cheikh Abdul Xaadir ba ko liggéeyal maamam Seyxunal Xadiim radiallahu taala anhuma mu def ko ni mu ko bëgge ànd ko ki rakkam ak mboolem bokki jullit yépp ñu ngi leen di nuyu ci turu njabootuk sëriñ Abdul Xaadir yépp ginnaaw bu ñu leen nuyoo ci turu Seex Muhammadul Muntaxa mi nga xam ne
mooy borom kër gi te nekk alxalifa al aam lil muridiya moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko ci kanamu njabootuk sëñ Tuuba gépp waaye yàlla dolli wér ak kàttam ak manam ba li muy naal la liggéey sëriñ bi yépp mu eggale ko ba tàbbali waay yeneen naal ànd koo ki rakkam ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci jataay bii ñu fekke waat tey jii kàddu yi nag du gudd kalimatu sukk rek lay doon wa sana wa taqdir li nga xam ne jataay bi jugoon naa léegi dem ci Serigne Cheikh waaye maa ngi doon déglu waxtaan wi foofu ñu ngi sant bu baax docteur Khadim conférence bi am na solo lool te ñëw na ci jamonoom lin sàkk woon ci moom ngir rafetoon njortu ne ku ko jox thème bi dana ko traité ca anam gëm gën a rafete wax di yàlla fekk nañ ko ci moom sant nañ bu baax a baax ci kàddu yi xanaa li ci am solo rek ñun ñi fi teew nag kàddu yu mel nii bu jàllee nag ñu ci bàyyi xel bu baax a baax te bañ koy déglu rek mu romb suñuy nopp jàll ñu koy jàngat ci sunu xol di ko jàngat ci sunu xel te di ko jariñoo ndax loolu mooy njariñul jataay yi ak waxtaan yi kon nag sant nañ ko bu baax a baax mboolem ñi jëlaat kàddu ginnaawam ñoom it bëgg nañ bu baax ci kàddu yi sant nañ leen gërëm leen ñoo am mbégte bu baax nag ci conférence bi ñu fekke tey di sant sunu doom yi nga xam ne ñoo ko taxaw dañ leen def hommage spécial sax leen la defal tey ndax damaa toogoon fii ay at ci ginnaaw tuuti rek sànni leen xeer ay ñeenti at ci ginnaaw waaye nag tey jii nag moom dama leen di rendre hommage vraiment am naa mbégte bu baax a baax ci yéen dama leen doon wax booba lii laa bëggoon sama xol sedd na ci yéen bu baax taxawaay bi mën na sëkk maa ngi tajeeg Ismaïla léegi di ko tooñ naa ko yow de xanaa dangaa mën sa bopp moo tax ren màggal gépp gisuma la te dama daal la jël ajee ci ginnaaw fu mu toll rek dikki ba déema dara ren nag moom dem na ba màggal gi jàll nii léegi laa koy door a gis bi may dugg ci Sëñ Seex tey moom nag ah tey moom dangaa mën sa bopp moo tax ndax gisuma la ci màggal gépp doon na ak cant la maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm bu baax te di leen soññ nag te xam ne dugg ngeen ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu jub bi salaktum tariqa sawaab waaye bu leen ko wàcc nag léegi naa Ismaïla di wax ay waxam waaye rek ngeen xam ne daal moom yéen a ngi ci yoon wi waaye bu ngeen jàngee baa ngeen taxaw rek lii moom du taxaw moom day daal di demaat wàcc leen rek kon nag dangeen bu ngeen jàppee ci nos bi dangeen koy téye bu dëgër bu ñu leen rëccat te lii rek mooy yoon wi waxoon naa leen ko nit ñi moom kenn moomu leen boo leen dee soxla buñ la soxlaa da ngay wujj waaye boo bëggee nag di leen soxla te buñ la soxlaa du la gis ñooy boo leen soxlaa doo leen gis kon nag yéen wi ngeen def ba man fee dajale seen bokk yi du suñuy doom ñu ngi leen ci gën a soñ ñu ngeen wéyal loola ñu ngi sant nag mboolem délégation yi fi ñëw yépp nag gis nañ leen sunu xol sedd na ci wusi gi ñu wusi sunu doom yi ngeen xam ne seeni mbokk ngeen wuy si waaye seeni bàyyi tam ngeen wuy si ndax lii ñoo ko teg ci seen loxo ñu wóotu ñu ci
kon nag am nañ mbégte bu baax ci seen tànk yi ngeen ñëw ci seen kër ndax tey yéenay borom kër gi ñun ñooy gan ñi kon nag sant nañ bu baax a baax tax seen tànk yi yépp dem bi ak dellu gi yàlla lépp doon yiw ak barke ngeen daje seen ngërëmul Sëriñ Tuubaa sant nañ leen bu baax gërëm leen bu baax a baax a baax ñu ngi sant bu baax itam sama bokk yi nga xam ne ñu ngi may wéttali ban tàmbalee waxtaan bi ban tàmbalee màggal gi ba nga ni di comité d'organisation bi xam ngeen ne màggal gi bu jublu see ca kori wa rek lañuy def ay daje ngir wax waajal màggal yi at mu jot dañuy def ñetti barab yoo xam ne dañ fay dem ñoo xam ne ñaar yi bokki sëriñ Abdou Khadir lay doon ak i wëlla réew benn mi ñu def ko ci njabootu sëriñ Abdou Khadir ren benn bi ñu ngi ko defoon ci kër sëriñ Bousso bi Bousso moom sëriñ Moustapha Hafsa boo ci njëkk ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ca taxawaay yu rafet yañ ca taxaw ak eki mboolem ay bokkam ak xaritam man fa demee wax dëgg yàlla fekk nañ fa bokk yépp waxtaan yi fa def waxtaan yu am solo la yoo xam ne ku fa newoon ku ne jariñu nga ca suñu Cheikh Bousso moo doon def waxtaan wa Cheikhouna Bousso berne yéen fa doon def itam suñu mbokk Bousso ya fa teewoon yépp ay Bousso bi ñoo ko doon ñoom doon fekke woon waaye tubaarkalla Bousso ba bari na fa waaye ñëpp ba ñu ñibbi seen xel sedd na kon ñu ngi sant sëriñ Bousso bu baax di lan taamu woon te moom fekk nañ ko ci yàlla na ko sëriñam boobee fay lim ci sonn lépp nag ban fa jógee ñu dem Mbàkke fekk njabootu sëriñ Seex Mbàkke moom it ni ñu ko baaxaw a defe rek sëriñ Seex Mariam dafa doon xayatub sëriñ Abdou Khadir di soppeem di taalibeem ñu xamoon seen diggante looloo tax ñu ren mu bokkoon ci ñi nga xam ne taalibe yi sëriñ Abdou Khadir waaye ay mbokkam doon ay wëllëreem la ñu demoon jàppaloon bis ñoom it ñoom bi fa demee mbooleem lu ku bokk ci maaram fekk na la fa ak noo ci bokkee ñoom ñu bis booba ñu dox ca lan ca war a def lépp def fa waxtaan yu am solo yoo xam ne delloo saat bokk gi waaye wax diggante bi nga xam ne doxoon na diggante sëriñ bi ak sëriñ Cheikh Mariam Dieng teraanga ya ca war itam yépp ñu def ko kon ñu ngi sant njabootu sëriñ Cheikh Mariam gépp sëriñ Fallou ba nekk ca bopp ba ak mboolem ay rakkam ak sëriñ Sam mi nga xam ne moom la doxale woon suñu diggante ak Cheikh Abdou Khadir bi nga xam ne moo doon taxawu bis ba ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci turu comité d'organisation bi nga xam ne ñoo leen àndaloon waaye ci turu Serigne Cheikh Mbacke bi nga xam ne mooy borom kër gi ban fa jógee ñu ngi ko jeexale ci kër suñu mag soxna maam Awa Mbacke fee ca kër Serigne Modou Mbacke moom Serigne Bara Khourédia ca kër suñu bàjjan soxna Faati Dia moom it tubaarkàlla ban fa demee njabootum soxna maam Awa ga waaye njabootu soxna Faati Ja ga jépp soxna Faati Ja ga jépp ñoo ànd jàpp ca bis ba mel na mu war a mel sëriñ Fallu bu sa Asan moo fa doon def waxtaan moom it wax na fa waxtaan bu am solo boo xam ne ku ne mën na caa jariñ soxna si itam la ko waroon ci bis ba ci ay teraanga yépp def na ko bokk yépp teew nañ fa njabootu sunu maam Maamoor Jaara gépp teew nañ fa waaye njabootu soxna Faati Ja gépp teew nañ fa waaye mbokk yépp teew nañ fa kon moom it ñu ngi sant njaboot ga bu baax a baax sunu jarbaat yi fa newoon waaye di sant soxna so nga xam ne mooy borom kër ga ci taxawaay yu rafet yem ci taxaw ñu ngi sant bu baax nag comité d'organisation bi nga xam ne ñoom lañ àndaloon liggéey bi ñoom it seenu taxawaay naka jekki mi ngi doon rafet waaye ren rawatina nag ndax bis yi nga xam ne moom lañ doon waajal màggal gi jëmbal nañ ko jëmmal goo xam ne fu ñu dem fu ne xam nañ ne ñëw nañ fa
loolu nag ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax di leen gërëm ci loola ndax ittee bari na lool soxla yi bari waaye teewul nag saa bu ñu leen soxlaa rek ñoom ñëpp dana ñëw fii ci kër Sëñ Abdou Khadre ñu ànd def benn délégation dem ca barab bi yéen jëmoon loolu nag sant nañ ci bu baax comité d'organisation bi ñu bokkal liggéey bi gërëm nañ leen bu baax a baax amuñu seenu pay Sëñ Abdou Khadre mi nga xam ne moo tax ngeen di jëf bàyyi seen itte ak seeni soxla ak seen aajo am nag fay te gis na leen yàlla na leen fay lu kawe seen njort kon sant nañ bu baax ñeen bokkal leen liggéey bi yépp ñi ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne itam ñoom lañ doon bokkal liggéey bi muy ñi bokk ci administration bi xam ngeen bu màggal gi jublu see am na CRD bi ñu def njaareem ci kilifteefu gouverneur de la région mu ànd ak mboolem service yi nga xam ne chef de service yi nga xam ne ñoo nekk ci région bi ànd koog maire Touba ñoom it ñu ngi leen sant bu baax ci li nga xam ne di sàkk woon ko ci ñoom lu ci ne taxaw nañ ci taxawaay ba gën a rafet ñu ngi sant gouverneur bu baax di sant préfet moom it CDD bi mu ñëwaat na ci kër gi ñu def réunion de évaluation moom it tubarkalla mu soññaat service yi nga xam ne waxoon nañ lan bëgg a def ci màggal gi ba tax fi mu ne li ci ëpp ku ci ne la nga waxoon def nga ko kon nag ñu ngi koy ñu ngi sant gouverneur sant préfet sant sous-préfet di beral ak cant maire Touba itam nag ndax moom itam at mu jot màggal gi di ci taxaw taxawaay bu rafet ndax moom daa mel ne daa bokk ci comité d'organisation bi ndax ñaari adjoint maire am danoo bokk ci comité d'organisation bi moo tax daa mi ngi ci biir Sëriñ Babacar ak sama doom jii di Mortada ci yëf yi leen bokk nekkal ko fi moom it kon ñu ngi ko ci gërëm bu baax ci taxawaay yi li ci waroon lépp def na ko ba def na sax loo xam ne waru ko ci woon kon ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax a baax mboolem service yi nekk ci service régional yi ak départemental yi yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax ñu ngi sant bu baax sunu doom ji nga xam ne moom lañ dénkoon communication bi Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Modou Mbacké moom it confiance bi nu amoon ci moom ba dénk ko communication bi matal na ko sëkk noppal nañu ci lool ndax man màggal communication yi moo ma ci gënoon a sonal bi ma ko teggee ci sama mbagg meeg léegi dénk ko féexal na ma te yet anam gi mu gën a rafete ñu ngi ko ciy doxal maa ngi ko ciy gërëm bu baax donte waruma koo gërëm sax ci ku liggéeyal baayam di liggéeyal maamam waaye nag sant na xam ne sant nañ ko ndax li ñu bëggoon mu jàllale ko jàll na bu baax a baax kon ñu ngi koy gërëm di ko sant di gërëm bu baax Alaaji Ablaye Mbay mii ni ko suñu doom joon waxee léegi ci taxawaay bu taxaw bu rafet bi muy taxaw ci màggal gi at mu jot ndax fii ñuy defee conférence bi moo dogu woon ne moo koy jël en charge at mu jot keroog ba ñu defee appel bi rek la ne ma bu subaa bu leen neexee baas bi ñëw te noonu la ko defee itam kon nag ñu li mu wax sax wax na dëgg bu ñu ko santee benn moom war naa sant fukk loolu dëgg la ndax xam na bi muy ñëw ci sëñ fekkoon na ni ak Ablaye tey bii kon loolu dëgg la waaye teewul nag sëñ sa sëriñ ba dafa wax ne boo commencé def dara bu lay sant boo nee ko sant gi warul dafa dana la sant ndax am na ku mu war a ne yow ci defu ko kon war na laa sant kon nañu lay sant bu baax di la gërëm ci di la bàyyi ak sa sëriñ boobee am nag pay sa yàlla na la fay gi gën a kawe nga bokk ci géwél yi gën a kawe ci géwéli Sénégal yi ñu ngi sant presse bépp nag gis nañ seen taxawaay bu baax du tar ma ciy sori ndax kooku mel na ne Serigne Sall waxoon na ci turam
sëriñ Mouhamed mi tudd na seen tur ñëpp waaye ngeen xam nañ sant nañ leen baax gis nañ ni ngeen couvrir màggal gi ci rajo yi ak ci internet bi ak ci télévision yi mboolem télévision yi ci Sénégal yëpp ku ci ne jàpp na ci rawatina nag TFM ak Sen TV ak Lamp Fall ak Touba TV yooyu ci télé yi ci gën a ràññiku lañ yoo xam ne gis naa seen liggéey mbooleem site yi itam ñu ngi leen sant baax ma beral cant nag site bi nga xam ne moom sama site muy As-Samadiyya yi di site Serigne Abdou Samad bi nga xam ne moom kenn la ci man wara ba kenn lan sax laa war a wax ndax li nu boole ñu ànd boo xam ne yàgg na kon sant nañ ko bu baax di ko gërëm bu baax di sant sama mbokk yi nga xam ne nag ñoo ma wéttali ci jataay bi am naa mbégte bu baax ci teew gi ngeen teewe yow sëriñ Xaadim yow sax su ma la sant ndax yow sa lépp fii la sëriñ Abdou Xaadim moo la yar nga nekk fii ba mu yeewi la jabalal sa wajur ne maa bëgg nga dem taxawul ma gis nañ fu mu la tegoon bu baax a baax li mu fi nekk lépp sëñ Abdou Xaadir di dem bërëb palaasu kanamu oto sëñ Abdou Xaadir moom mi moo ko moomoon kon ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant di sant Cheikh Abdoul Ahad mii moom itam ndax diggante ñaari ñu ko séq ak sëñ Abdou Xaadir ku ne xam na leen sëriñ Cheikh Mbacke xaritu sëñ Abdou Xaadir benn bakkan la woon doy loo ko lool sëñ bi fonk ko lool daf ko wéttal bàjjan may moo ne itam noonu la meloon ci sëñ Abdou Xaadir fu mu nekk sëñ Abdou Xaadir fekk na ko kon boo ñëwee ci jataay bii fekke ko danañ ci am mbégte bu baax di gërëm sëñ Abdou Xaadir mi nga xam ne mu koy wax jëriñ ji lappe moom it taxawaayam ci kër gi moom mujj sëñ Abdou Xaadir bi sëñ bi ak sëñ Abdou Xaadir di wuy ji boroomam moo fa nekk loolu ab cër la sëñ Abdou Xaadir fonkoon na ko lool kon ñu ngi leen di gërëm donte sax ñoom itam li nu am ci bis bi rek lan am ci bis bi man leen bën a gërëm waaye teewul li ñu ko waxoon rek li sëñ Abdou Xaadir wax daa wax rek am na ku ñu mu waree ni mu leen waree te defuñ ko kon war nañ leen gërëm sant nañ leen baax di sant suñu doom yi nga xam ne ñoo teew ànd ak ñun jataay bi njabootu sëriñ Moodu ñëpp teew nañ njabootu sëriñ Cheikh ñëpp teew nañ njabootu sëriñ Moustapha ñëpp teew nañ njabootu sëriñ Fallu ñëpp teew nañ njabootu sëriñ Abdul Wahab njabootu sëriñ Abdou Samad njabootu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké njabootu Cheikh Mamadou Basir ñëpp teew nañ jàpp ci bis bi xam ne seen bisa ma di leen gën a soññi ca xam ne lii rek la bu ngeen defee nii bu ngeen àndee lu ngeen bëgg da ngeen ko man doxal ngeen seen bis ba mu egg ci kenn xamul leen dara loolu nag ànd ak booloo moo leen ko may ak seen jigéen yi nga xam ne ñoo bokkoon ak ñoom gis naa ne ñoom ñëpp sonn nañ ci maa ngi gis toujours màgge bi ku ne def ay jaayanteem ba jaayante yooyu ci ngeen doxale lii loolu nag saxal leen ko wéyal ko rek te xam ne nit moom bu xamee himma fu mu bëgg yegg dana fa egg am leen himma ci lii ngeen nekk rek ñu ngi leen sant bu baax lañ saxaaf yee moom it ci lii nga xam ne def ngeen ko ci seen journal bi yàgg naa ko bëgg ngeen di ko def boo dee jàng ngeen te li ngeen jàng leen ko war a feeñal kon nag fonk leen ko ca boole ci ñëpp nag ndax ngeen xam ne kër Sëñ Abdou Xaadir mooy la tàmbalee ci kër Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Moxtala ñëpp génn kër gi waaye ñi nga xam ne mooy jabatu Mamoor Jaara gépp Mamoor Anta Sali gépp génn kër gi ak njabootu Mam Balla ba ca Mam Maar ñëpp kon nag ko bokk ci mbokk yi rek boole leen ko ci journal bi bu at mu jot ngeen fexe ba kër gu ne am lu mu ci bind mooy tax mu gën a yaatu sam ngeen fexe ba mu gën a tasaaroo ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm bu baax di sant ñëpp nag sant bokk yëpp yi nga xam ne teew na sant góor jigéen mag ak ndaw ci turu sëriñ Seex ci turu njaboot Sëriñ Xaadim gépp li ci des nag mooy ñu waajal bis ba nga xam ne ci leen jëm rek muy dimanche incha allah ñu waajal ko bu baax a baax
ginnaaw bu ñu waajalee bis bi nga xam ne mooy nekk suñu kanam muy bisu bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha wàcc na ko santee jàng Alxuraan ñu fas yéene ko ànd ak mboolem bokk teere bi yi fi nekk yëpp incha allah barab bi ñu nekk dana bokk ci barab yi ñuy jàng Alxuraan incha allah bu eggee ca bis ba nag mu gën a bisu dibéer ba nag ñu jàppaat suñu bis fas yéene ko màggal di ci woo ñëpp xarit soppe wëlëre mbokk taalibe ak kuy ab jullit rek ñu lay ci woo ci bis boobu jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf sëriñ bi Mbàkke xanaa wax la ni la meetal ma dikkee ñang daf maa wóolu démb ma jël ko téléphone mu woo sant waa kër sëñ Masamba ay sëriñam waaj jàngal na sëñ Abdou Khadir juróom-ñaar fukki kaamil meetal ma dikkee ñang loolu itam dama ne woon bu ma yegsee leeral la ko moo ma woolu ni ma waa kër sëñ Masamba laa ko sant ba defal nañ ma lim bi maa ngi kayit bi loolu Mbàkke mat na laa leeral kon nag na ñëpp tàllal waaw waaw incha allah bu neexee yàlla amin amin Mbàkke amin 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 Mbàkke amin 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 Mbàkke amin amin